Seydina Muhammad mooy noorul ijaadi wal imdaadi wal istimdaadi mooy noorul kawni wasiril wujudi wa ala alihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi din wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. ñu ngi sant yàlla bu baax ci baat bi nga xam ne mooy baatu sant yàlla te baat boobu moom la yàlla bindee aalam bi bindee ko nit ñi wala nga ne bindee ko nit ki loo ci wax day dem. nit ki mooy Seydina Muhammad nit yi nga jaam yi des kon sangam bi naa foon yi sikk amu ne mooy Seydina Muhammad laa ego fii sikk amu ci loolu yéen daal maanaam nag soo ko bëggee tënk ci benn barab da ngay juum. Cheikh Ibrahim nee na kawlu bii ñu toog lépp ay yére la ñeexal Seydina Muhammad yontu ba tëdd boobu nag kon nekkul barab walis barab barab yëpp moo ko ubbi jamono yëpp moo ko ubbi te jamono ak barab rek moo am jamono nag li muy firi mooy fi ñu toog nii tey jamono la rek ngeen ko gis fi ñu toog nii jamono la kenn du ko gis maanaam barab bi nag moom ñu ngi koy gis kon ci barab bi ngay jëfee jamono moo tax jamono mooy bu tuun yaram waaye barab mooy suuxu yaram moo tax kii ci biir yaram bi di wax gisoo soo di leen paaka reen di lamin bi day sotte ko may deret waaye du gis waay kon lii wax leer la te jëmm leer mooy Seydina Muhammad na bii léegi nii soo dina
almet wala nga jël lan paaka nga dugg noppi doo gis ki wax lay suti ko mooy deret dem nga di jeexee te doo wax dëgg te nekkul dëgg te bii dana jeex rek moom mu demale ko ñoom ñaar nag kon ndege ñoo bokk ndeg baay moo tax alquran jàngale ko ne min bayni fursi wa dammi labanan aysan wala saydan sarbi soow wala meew suy gën a ca nag waa baa ci nit ko dafa day sobe sobe moom sobe la dafa day ko nekk sobe contre bi nag mooy lii nag bi nga xam ne moo tóor léegi ba suuf ci ngoon bi te boo ko demee léegi damay deret dafay aaraw sobe la boo xamee biir bi léegi mooy simbi sobe la te ñaar yii ñoo ko bësu pour soo ko defee loolu nag parabole kon am na ku nekk deret am na ku nekk simbi simbi di mën a aaraw ka nekk deret ci maanaam mooy borom Makka ki nekk simbi ci maanaam mooy borom Fass ñoom naa nag fi ñu dajee ko batt ba mooy borom Sénégal mooy Cheikh Ibrahima waaye soo tëjee batt ba lay gën nag loolu mooy manul gars yi am na nga ne force ba damin labara xaasin saytan saribi loolu moo tax xam-xamu yàlla subhanahu wa taala tey ku nekk yaa ngi toog wax ku nekk yaa ngi wax rek coow yu bëri na léegi na ana waaj moo tax bàyyi ni su ma ne suñ fi xam waaj yi dégg nga baatu alhamdu rek taw alhamdu mooy ismullahi azam lii laa ne mooy matta bi nga xam ne mooy matta bi ismullahi azam moo tax alhamdu nekk juróomi araf buntu àddina nekk 8 araf buntu àddina 8 buntu la te baatu alhamdulillah 8 araf la kon loolu xam-xam la bu ñu jàngale bàyyi na ko ne alhamdu mutlaqan li sabil baax kon alhamdu képp ku tënk bàyyi mu ne dafa nekk mutlaqan moom luñ jooyee rek min asal ila abad bay nekk asal nag lii kii amoo ko doon génne ko doon nii waaye moo la araf la kon wala arshi wal lawhi wal kursi xaraf foofu nag ne ko ca asal ma tax si na alim bay ko lay xam ndax mu ne ku defal benn araf koo may sa bopp xaraf foofu tam la woon xaraf foofu xaraf benn araf la woon te bàyyi moom dafa wax ne man ne ko ne ay xuruf bàyyi ma ne ma seetla kuntu xurufan aaliyati dana waasal ay fa waxaa sax si mataqaama mazhar lu bay wax man bàyyi kuntu nekkoon na xurufan ay araf ay kon bii bàyyi te araf moo tax yàlla araf yonent bi araf Cheikh Tidiane araf Cheikh Ibrahim araf la bàyyi ñun jël ñu daal di nag ëllëg di fooy loolu ñu sa Ibrahim coow la xilaafa araf la axir ba araf la zahir ba araf la baatin ba araf la bàyyi na arafee man mii la woon kuntu xul fa aleetin wasra
nekk na àq Baye Niass nekk na àqaay Baye Niass nekk na nisam xàqu xaqaay nisam xam nga mooy lan mooy yàlla malaaka yi jàmm xaqaay nasar Baye mooy àqu bi te xàqu mooy yàlla Baye mooy àqaay mooy malaaka yi mu xëy bi Baye mooy masar mooy daaw bi ma tax Baye mooy àqu mooy àqaar te mooy nisu fan la Baye nekkee àqu ma tax ne ci wéy ma nga digg maan bii gën si wéy bi nekk teewlu baax ko tudd wuy Baye na bii gën si yëti c'est suusu divine quand Dieu était dans son essence quand Dieu était dans son essence divine c'est l'état divin bii boobu nag Baye na man la Baye na nag foofu tekk na ko amagutul tekk na ko amagut tekk na ko boobu jamono moo amul te am na nit fuy dox bay na farqi wa jabi Baye na ko nag bii kenn suufu xam dëgg kuntu nekkoon ne man Baye xam naa nekk daa war a xam-xam yaa kon Baye kan lii nag day nag question na kay pour Baye lan la man Baye nekkoon naa la ma ne ko dama ca asal te ba ba ku ñu xam ak ku ñu xam amagul yàlla ma kan ko suba fenn Baye ne ko man Baye man yaa suma waxtaan kuntu wala baax yëpp yàlla fii kuntu gën sa la ma aar Baye nag xamata aar yàlla wax na Baye wax kenn ci ñun ñaar yàlla mu ne kuntu gën sa waaye lan waar foo bëgg ma bëgg man yàlla ma bëgg mbëggeel bu yàlla bëggoon nag foofu nekk gën taxaw ci kanam soxna tax jëmm ji nag mooy si daal Baye tamit taxaw ca asal naa ni si kiraaka iti sa suuf lii muy kuntu gën sa fa amabtu Baye ne ko ruuji fa xatu xalqan Baye ne bi gis ni fa baatu loxo Baye payiru fi mu ñaari fa ni Baye seen la xas loolu lan la lii moom li Baye wax fi moom lan la kon su Baye ma yàqu Baye gëm ma man moom Baye ba ma tax Baye bii gën siti tu siti xam dëgg xam ne baaru fi booba ne man Baye tax na rakka ndax na rakka lay yëngatu xaraka mooy yëngatu mais araka lii may araka ndax xaraka kon li nga jàpp ne Baye dama man lool ndax xaraka min sa sirri suru may kat ndax xaraka min sa sirri foofu maa kana saakina léegi nga Baye foo jàmm dëkk nit Baye leen di sàggal ba daal des tuuti ci jamono boobu nag la xotte ko am des mooy teqale ko dal ko as liggéey loolu leer ma tax Baye mooy jàmm mooy fo ma tax Baye mooy jàmm te Baye mooy fo ndax xam nañu ne seen bakkan sax Baye leen di sàggal ba daal des tuuti min nañu subiri Baye ne ko au lieu man saaga sama ni ilaahu na lii mooy la man Baye ma jóg ko ca jax jamono boobu bay fii man tey ci Sénégal ma toog nekk nit ilaahu na danaan sama ni fi makkaani wa makkaani parce que sama na makkaani mën a xam zamanu Baye
Tidiane wa magal fi samani sama magal mu ngi biir sama mu ngi biir magal loolu mën naa amee xam nga ne guddi mu ngi ci biir bëccëg waaye bëccëg aussi mu ngi ci biir guddi dama la gën a bëccëg mooy bàyyi kon sama fi magal bi sama man taawul la sama la ba magal ci biiram caamas ba magal ala sama ci biir kon samani fi makani wa magal fi samani kii mooy sabara فمكاني في زماني وزماني في مكان لو ما تقول باي با تانا عرب تقول باي ما لو اسم بريك ده باي شو باي ده عرب باي ما تقول سنة من قيام السنة لو قيام لو ما يلا نكتير mooy rek am xam na tey ba tax na ma tey ba ndax tool ba ne bëgg nit dama ci tey li arab bu yàlla boo xam ne xayaanu saa am xam na tey ba tax tool santu ak xaasibu fukuru man bàyyi foo naa xelu Seydina Muhammad siiwulee ko nag siiwulee ba ni àdduna naa bàyyi fu nekk jël bi fóori moom mooy la mooy siiwulee ni wax fóori ko kon xayaalu saa li ñuy firi ceeñeer bi xam nga jant ba tey lan la génnee ah du ceeñeer bàyyi ba taxul nga alfa lu muy génnee ceeñeer masaa di génn ceeñeer ndax saa du moo leen wala masaa yi ñoo leen ndax saako mooy rañaan wala mbala yi may rañaan man ma ne saako mooy rañaan fu ne nii ci masaay bi ci cee la lay moo tax gerte mooy rañaan wala cee mooy rañaan gerte mooy rañaan ànd ak cee أتيكم سواء ربي اليمامة معاتي غير الناس لسير زمما بيبلس أتيكم السلام أمنا ركبي يمامة مواد غير الناس لسير زمما صدق فما وانت قيام السلام قيامنا من الساعة ولا قيام ساعة أمهرنا ملكوت أمهرنا بيبو تجولو نحبو كونك مون بخندك وانتك يا رب في لما نالبابا كونك مون سوف يقام كونك ما ملكوت سيطان ما يكونك ما يفيني ويك دك لكو يليبي يالي وخ bàyyi wuñ ay dëkk yàlla ñuy woy dëkk yi kaw la ñu ay ñu wala bii kaw la moom mooy jëm yàlla suuf moo tax amal tey ba taw waaye ndax yàlla jëm yàlla ji mooy ci biir ci wala mooy ci jëm yàlla ndax jëm yàlla ji mooy ci biir wala mooy jëm yàlla ji ne mooy jëm yàlla mooy ci kaw la mooy ci tey ba ma tey nag nit la mais am na ma dama ne ko nag bala ma tey ba bi tiim yow bi akam naa bi tiim bi Allah boobu yow it nag nga saa بطيب يوم قد أقمنا بطيبة على رب يوم لك منهن الصالح بطيب يوم بطيب يوم ci tey bis bi ci tey bis bi li mu dafa taw tey sell xam akam naa bi tiim ndax man ba ci dëgg-dëgg man damay sax tey ba rek waaw day bàyyi fa muy sax dëgg mooy tey Allah dama ne nag groupe yow bi bëri ay gisoo dana passé woon na bisu baax na ak na saade bisi baax yàlla lu muy baaxutoon wilaay baaxutoon xelam baaxutoon xam kër arab yow bi lakk na saade waaye tey ba moo aye tey ba moo aye moo tax bàyyi na bu lu ko tey ba nag dafa yaama
aman uhayla ano kenn tey ko di man ba fa yaa mooy li mu waxoon ina maa lu màgg la uhayla bi ano kenn tey ko di man bay dama war a war taxaw na ci biir day wàcc fa taxaw waaye bu ma wàccee lu xew foofu nag mun naa ko foofu wàcc ci day wax dara dafa gisoon loolu léegi dina la tabaakal dafa ko yëkkati فياما ويلا أبين بطيبة هناك ترى نورا نبوتي الله noonu moo tax nubuutu bu jeex nubuutu moom tasfiir am na boobu mu ndax tasfiir nag kooku may jeex wala dégg wala dañuy déglu arab xaatimu nubuutu bal mu dégg am na bu dégg wala boo ko dégg nga ne ma bu dégg ban la ma ne charia bu bees dégg technique wu wala julli bu bees technique yow de benn rajo ci julli technique asaka technique koor technique xëy na technique lii mooy nag wóor tasriix dañ ko dégg waaye mu tax du ko dégg boobu moom man dama la mën naa ko tax nga ko wut nag yàlla mu ci day te nag xam nga loolu yow xam nga ruux bu liggéey lu mu dégg lu mu dégg frère ruux dëgg su ma dee lu tudd nas kon koy dégg muy ruux moo tax nas su muy ruux dëgg kooku kenn ku dégg kooku day ayam nag ruux day tukki te pare ko day tukki te pare ko bu ko dégg moo tax yonent bi say sam dafa ne man maay xaatimul anbiyaa yi xaaral di ko arab xaatimul anbiyaa yi léegi waaye maay imam yi maay njiit yi ñu yónni njiit kan lañ yónni xeeti Eesa yónni wuñ ko Daawuda yónni wuñ ko nu ma wëggee dafa nekk yónni ko mooy Seydina Muhammad ma ba leer nañ ko yàlla dëgg leen di ko leen naan wa maa arsalnaa min rasuulin illaa lisani qawlihi xam nga ne dëgg-dëgg bët di ko yónni mais yónni dëgg fu mu jëm bët ko yónni yàlla ko yónni déedéet dëgg di ko yónni gis di ko yónni xam di ko yónni dëgg dañoo dëgg ñoom waaye ki ñu ne mooy bëgg di taw ñu sabal bu demee gars yi dee waaw buy génn gars yi faatu te ñoom seen faatu man dafa faatu ma taxul ndox bi man tax du dem gumba gi taxul du dem surtout bi nga ñëw taxul du dem sadara yaa xam taxul du dem boo man yaa xam taxul du dem waaye bu nga demee ñëpp dem kon kenn ko tax wa maa arsalnaaka illaa kaafatan linnaas mu nekk Bachir nekk Nasir nañ sant Yàlla baax am na mi dafa doon cuuri am na bii cuuri la ko wax cuuri lu wax nii am na mi dafay dund ñu ni ki ne dafay dund yéen tam day dund Cheikh Tidiane day dund Cheikh Ibrahim day dund ñoom ñëpp nag dafa fuy dundee waaw am na fuy dundee waaye fi yàlla wax na jël yàlla wax rek boo nee sax gars yi gërëm waaw am na fuy dundee ñoom alxuraan wax sa wàllu soo ko fi loo am balaa ñaaw indi na biir kuy ràbb kon mu ngi xiiru moom bi yëpp te lu ma mee ci yow mooy lan mooy yaram koy dund kan la ana nu ana Ibrahima ana Moussa ana Isa ana indi na biir sa barke ñu kenn du wër si kan bu ngeen di wër sa ñu dara bi ñu soko ñu ngi sant bu baax di wane seetal islam jërëjëf Baye jërëjëf seetal islam ndax Baye moo ñëw ci àddina fekk ñëpp gërëm Baye moo ñëw fekk ñëpp gërëm kenn mooy yeewoo Baye ku mu Baye
doon nelaw maa ko wax am naa lay nag ku dul bàyyi laa wax dama nelaw bàyyi rek a yeewu nga ne fu ko bàyyi wuy ma ne bi joota soo ko xamal ne da nga ne bi joota bàyyi da ngay tëj ci bu la fay joota gaa yi ne kii joota ma ne du foofu de donc dañuy dem joota bi ko romb wala ko suru asa bari lu bi ok dëgg nga waayo bàyyi na bi joota bàyyi ak zakirtu maa ngi nag waaw par benn benn la kii nga koy benn bennal pour gars yi mooy dégg li ngay wax bàyyi moo tax fii ne bi joota mayat ca joota mayat man maa kat sakirtu ko maa ngi lay fàttali sama waay moo dina ci digg guddi xam guddi ko lal may asal digg guddi may asal digg asal te moo ubbi asal mais bi joota mayat foofu nag sakirtu ko foofu nag waxat naa ma loolu mooy waxat naa mooy lan jënd bi ne ñoom nelaw ne ñu ne bàyyi ku nelaw mu ne ku naas bu ñu génnee képp ñëppay nelaw te naas la nga tëddee biir bi naas maliki naas ilaahi naas ay bi ñu tuddee saar bi waaye du nii donc sax lu wax ngeen wax dégg ngeen waxaat de suba ngeen waxaat du nii yàlla wax lii yàlla ma ne ko du nii bi naas maliki naas ilaahi naas ma ne du nii te yow xam nga du nii yow mii xam nga du nii urdu bi jiituwul lu jiitu dawul uluhiyya te mu lu ma jiitu ilaahi naas après biir naas après maliki naas dawul sifa dawul ism dawul saat yooyu ay code la ay code waaw xam nga ne rob jiituwul loolu nag ñu sant la baax ci yàlla mi ma doon xamal moo tax Alxuraan jéppi nit ñi dafay jéppi nit ñi ne kot la ñu sant maa ko fa yàlla nit dee nit moo mën a wér yàlla nit tus ko waaye yàlla moo bind nit dem ba jéppi nit daal yàlla nit dee lu mu wax mi ay siin xalaat ci la bind nit nga ne man yow du tukkal ba ne bu la bind comme ma ne jur nit du man nii mooy bind nit du man nii mooy bind nit nit moom ak man nii man yow man sama almas rek laa maa fële ba ñoom doom la ko def instant ban ma ñëw ko yëpp ba ma nii wax jóg loolu ay kot la ay kot ndeysaan moo tax mbir yàlla buñ ay cadre ci yàlla yi dafa am dam si alhamdulilah faatu la bi ko همامي بانو الله همامي هين هين الله تفهم رمزنا لله فلا تغلنا بالقرآن ndeysaan man bàyyi nes daal man dama andi lu fi def ak bu bon bii bëri ay cay bëri ay ikaar lu mu fi def man lan lay def fii cay xool bay fi humaami mooy sama sang bi sang baay kàmm Cheikh Tidiane Cheikh Tidiane mooy sangu baay ndeysaan waaye nag ci wàllu am naa feneen boobu nëbb naa ko bàyyi na Omar bii sama sang bii mooy taaju mooy nëbbal góor yàlla taaju bi la góor yàlla yëpp gi di dëgg mooy Cheikh Tidiane góor yàlla yi dund góor yàlla dégg du góor yàlla gis du góor yàlla ba mu jeex ku leen dëgg taaju bi la
jox mi bay waaye moment nii ay do ay sant moom mooy jëm yàlla soo ko maslaayee baax xam nga fii yàlla am na jëm yéen sax am jëm nga am jëm mooy jëm yàlla ji mooy jëm yàlla ji kon jëm yàlla mooy dal maam jëm na mooy chef kon mooy jëm yàlla ji moo tax nit du yaram nit ëpp na yaram nit du yaram boobu nit la yaram boobu la di ko sol comme mu 500 bassin bii sol ko ka ko sol kan la yaram bee ko sol yaram mu ko sol ne ko sol bu ko sumee nag ñu wékk ko am fi nga wékk te diggoo wala nga wékk diggoo ndax sax bu mu soobee wékk ko fa bàyyi ko nii sol beneen benn war bàyyi non lu bëri benn war moo tax Cheikh Ibrahim Niass nekk fi baax nekk bàyyi Cheikh Ibrahim xam nga ñu ngi bàyyi xam nga arab dafa wane arab jàng ko arab yi nag da ngeen tooñ parce que da ngeen jàng ci li ngeen dara demul ba da ngeen arab ah ba nga day ñu naan xaw ma ni ñu ko waxee sax arab dafa wax ne ci grammaire ngeen ne grammaire muy firi grammaire mën fi alquran grammaire mën fi alquran ah fii fay mooy lan fii mooy lan jëf fay mooy lan kii jëf waaye jëf nag kii jëf jëf ni mu fi jógee kuy jëf ni muy jógee kuy jëf ay kii jëf ba pare ma am ba pare kay mooy jëf doo liggéey kon fay feel kay ma fa mu raw bàyyi na sa yaay yàlla àndal bàyyi ma dëgg lu bàyyi ma tontu bàyyi ma dal ma xam koo faanilu almarfu bi dëmbi nay ba bàyyi woon koo faanilu almarfu bi dëmbi nay ba nay bu faay da ko nay bu faay ñu dama jëw ko bu jëf هو الفاعل المرفوع بدم نائبا عن الحضرة العليا وجديد. xam nga lii benn waa xam nga wutoo dafa bëri wutoo xam mooy lan tubaab bi dama liggéey ak dama suuga dafa doon te ma fay ma fo kër gi bu mu liggéey du liggéey dama suuga boo fay la ma fo su dem bi naa yëg ma ne naa yëg fay mu ne la naa yëg fay jëm bëri wuti def ci nag xaw jëm naa yëg fay gaa ñoo sa léegi mu arab léegi ma dégg Moussa li ma dégg léegi nag lii nga fàlla mën a ana waxatu ko yàlla tax na ko yàlla ak yaa mooy fan pays bi gën a koy kooku la ñu wax kooku mooy fay li ma fa parce que mooy jëf masal yëpp wuutu leen ak ci Afrique ah bépp dëgg kay boo fay la ma fa bépp dëgg bi nga ji boo fay la ma fa bi daa ngi def daay fay bépp dëgg le mooy def jëf yow parce que mu dem taxaw ko ñu ngi sant bu baax diine ak ñëpp benn kay di gën seen islam ala ñu ak yëfu ak di ko ndokkeel ci ay may yu ñu jox ñun ñoo ngeen ko bàyyi bëgg ñu guru sa bàyyi te bañ bàyyi mooy texal bàyyi ko bi ma aw bi nekk nii shira wal aksu fi hadi bawdiya waaw waxat xel ak waaw ani foofu la xel yu fo وقد علم الأقوام أني قديمه فوصف حبيب الله ينفى بوصفها. xam nga baale nag ki tege ki gën a tege man daal mooy gëm bëgg ki ma gën a tege ki gën a tege mooy gëm loolu nag waaye ki gën a texeel mooy gëm bañ kon bëgg bàyyi mooy tege bañ bàyyi mooy texeel bàyyi ko wax bëgg Cheikh Ibrahim mooy tege bañ bàyyi mooy texeel léegi nag bëgg bàyyi ak ay jafe bëgg bàyyi ak ay jafe bëgg naa bàyyi nag yomb na du loolu moo tax ma ne ma yónni bu nii
condition bi loolu maa ngi yore ma condition ba man bàyyi ko bëgg mais gisuma bëgg waaye gisuma moo mën maanaam may su bëgg na bàyyi waaye gisuma may su bëgg na bàyyi waaye yaraa yaram amul yaram moom dafa rey lépp ne yàlla moo fi nekk dafa rey bara yàlla bàyyi si moom te at bi ki ngeen taxal sant bi ki ngeen taxal ni mooy ku rey ndox ko yëngu waaw da ngay xaq kay da ngay xaq ñun nag dañ koy rey waaye xaq mu koy rey mais bu leen amul xaq moo am fi ko rey jàpp ni ndox waaw ñun dañ koy rey te xaq la koy rey bii kii de xaq lañ wax ñu ngi sant yàlla bu baax nit ñi ñëpp leen doon di kontaan trop ci adara bi ñu ngi sant yàlla bu baax di gërëm toujours adara bi xam naa ne njëkk ak juma moom ma tax a jàll juma gaay na ma ne waaye maa ngi dem nag moom waaye nag maa ngi jàll rek xam nga yéen mi ngi sant xam nga duguma rek ndoxuma di ndox di nga la waaw man je ne sais pas dóor bi si le réveil ñu ngi santal baax nañ ñooy di ndokkeel di kontaan trop di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu jaajëfee bàyyi nas